damane fasiyeneuma lekati mbakhalu salum bu amul diw ñor yow ya wax sama mbokki tañañuma gëppé mbakhalu salum nonu day ñëw yépp nak yow ni nga waxon daw lepp du amul woon fasu mo yéné da nga ni won rek dootuma lekati mbakhalu salum comme dooto ko lekati ne doot boko lekké ñu ni ñaari kat wa yeen légui kon ana yalla ndaw du ci yu am preuve Man, il faut que je me dise que je suis un homme. Duma lekk mo dogal mbakhal salum ne dede mo dogal yi yalla togalam yalla bo defal ci bu ñoro yalla togalam bu mu wacce aladi ci man sama giine moy ju ñoji parce que le mbakhal salum il est là dans la France il est toujours là le mbakhal salum il est toujours là bu sew deug dootuma ko lekkati ji mi ngi fi de ko mo di mais le diw ñor mom la yalla ji wacce ci sama kaw yalla mo wacce diw ñor ci non attends yow yalla ji lu ko tax amo suñu compétition nga rek légui légui nga ne man duma sey ak ko xamni manam day tukki hmm te do non exemple man duma sey ak modou modou waaw mais ana yalla sey ñing koy takké ci aras yalla ñu jogé fele indi sa ben cousin bu nek Allemagne tabal ko sa dundu bolé len ci aras ana yalla yalla ko dogal I'm going to go to the house. Tabal ko ca wala ñew ak ay la xassam tabal ko ca wala ñew diw ñor tabal ko ca way yow dogalu yalla wala dogalu nit ma ca tabal non ya yalla boko sorale gi bi bi la ci bi leer bi nga sorale ko ci mar salum jeul ba ci sa bir ci def len dank sama yalla bal damay bañ ko ma baax ala ci tan talu ñu ma ma gën ci ar dama njabot ay ñu wi leen sama xarit bo ma fasiyeneuma mais daw tuddo fasiyene wo ci yalla ci papa do jël exemple da benen plan jël sama da yow li nga don wax daw Non. Jeg bi tegal la mbakhalu salum am diw ñor la lek bop xar am na ko non lu do ci bëggat wa non defal la dama ne du bukkani mo ci ma lek mbakhalu salum ben daaw la ko fi fi ya fi won daaw ya fi won daaw yo da nga gatt do jakarlo ak kuy wacha cha cha ko am tole ya ko won fi daaw wa non yow bi ya ko fi won ala yo yeb ay detail la rek mais man lima wax tay ji nak degluma elay deglu nga affronté ba won ko ke dedet dama ne duma yey singam dama ne dama ni dama ni kilifa des may wax ngeen begluma dama ni li ci djig man so dou len ci djig dama ni wa mi lolou kay man kay ya xeti mala lima galotal yone message fasiyeneuma aladi degloti sik fm waye tes mom
munumako koku mom comme drogue ci man munumako bañu dem vraiment complexe amul len ko tax ngeen di gem lo nit ñi lu nekkul ci yeen mo gem lo nit ñi lekkul lan bax len denen wax deug denen def ni denen def ni te yow sa démarche nekkul ci lola lan moy démarche bi ya ñu wax ni mbaxalu salum diw yi ci diw yi giñ ci def xamuñu fu mu joggé nangam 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 bu suma ko wax nek te yow sa bu wété ya ngi lek sa mbaxalu salum dedet mais lu dafuma tire ci Non, yo baye yalla man na xey mu tek ma febar yalla man ma tek febar bo xamne damay dem legui ni ci keur docteur ñu ne ma mbaxalu salum gi de ko lek te baye diw ci heureusement ma mbaxalu salum bokul ci prescription docteur rek damay wax non attends non demal dal docteur mën nga taw ñu ne la baye diw ah ba ya tamit dem ci keur do ñu ne la baye len sucre ñu su parle neena sucre bokul la neena xana dekk so gidde way da nga tax yen da ngeen faté yaa man dañ ma laaj dañ ma yobante laaj té li lepp nak Soumer Diop ni ubbé ak ay bouton mo ko ay bouton ni di bëss bouton yi man di Youssoufa ko laaj néna da nga taxu bénn dëkk ñaari kaddu ñu bëgg sikkel Soumer alaaji mané len ana yalla bay len Soumer mi ñu na loxo bi dafa gaaw ci machine bi légui yéne du yalla la ko wor ta jappalu de ki ré passé ñu né ma no yalla légui paré len wa man mi sama exemple lañ ni daw ma fi waxon né duma lek mbaxalu salum ran gani ba sama mbok salum salum yi dekk ay keur nga tan ak yoy mere ma ak keur ndir ko matul legui ma gi ran gani fasiniuma lekati mbaxalu salum bo amul diw ñor mais yalla mo ñew dogal bi wa leg bami diw ñor ba leg deglu ma yalla ban dogal la indi ban la moy diw ñor di da dogal diw ñor sop mbaxalu salum bu ko ci deful won da ko ci tabba wa bu ko ci deful won yalla ca tambal diw ñoo ko ca deful lu ba legi ma la dé mom dé la rek diw ñoo rek de créam ñom ñaa ñep dé la ko ba dé mën na genn fu né non man dal dé dal dé mën na genn fu né dal ñi dañu problème bu mo wara rek dé la ni ciow la indi dé ma kër nga dé aladi tinka non li ay filmar papa man may sa dom dama gass ma bëgg na ko xar waxuma xal salum gi nga gass ko sama dem ñaari pla lañ togg ñom ñoo amone yene rek waaw togg mbaxalu salum ñom daw waxon na le ne len duma lek mbaxalu salum waye man dañ ma toggal sama pla luy sa pla aba ne ndax ki yow la mais bima ñewé fekk ñu laal ci diw ñor papa rew mi xametuñ la def man ñom ci ñaari kuddu ay papa rew mi xametuñ la xam nga dama demé demb kër ga waaw dama yegg fekk ñu togg mbaxalu salum té man sax nak dék man ma leen waxo né dootumako lek té waye ñom ñu fa tabal ci diw ñor légui may ñam ñam ñaari kuddu nonu waaw ci diw ñor ci lek nga té ñam gi tamit yalla ko dogal waaw gi meñ ñum xar def ci lek wa légui ñam nga ca mbaxal la légui bama ca ñamé bama ca ñamé diw ñor nga xous ñu ne ma ya ne won doto lekati mbaxalu salum manele fasiyene ma lekati mbaxalu salum te amul diw ñor wa li dafa am wuteo kaddu yi dafa woro bu baax ma bu baax papa may sa dom set ma ci ndor gitu da ci rew mi yow xana yow gëmo yalla papa gëm na yalla de nek il va de ma réputation la ngeu ci mim rew na bu ya la rew mi no ala rew mi tam jëwale ko kanam day rëtti de wi ma papa ya ngi may ma la mëna comprendre su ko gëjë way bëgg nga rala ba kamere tamit non il faut encourager le mbaxlu salum demandez moi le pourquoi mais ñi fi mënd di jënd yap ça c'est pour qui intérêt public la kéccax yi worutul de akay
intérêt public la aladi ñu dolel makhlu salu ndax nit ñi mënutu ñoo jënd jën yu mag way degluma jën yu mag fimu ne ni amatul gis tuba di jël nañ ko yap mom doom goor la ci rew mi cher il faut encourager le makhlu salu parce que intérêt public la ya wax li man nak bo intérêt rew mi do yow ni won sa gën ko tok makhlu salu genn kër ga mais bu nit ñi day xif nak duma len encourager ci makhlu salu.